waa kay jërëjëf jërëjëf sëñ Cheikh xam ma ginnaaw bu yàlla dogalee nga amal li nga xam ne moo di présentation bi rek ñu gis ne tey jii yaa ngi fii nga xamante si rek mooy kër sëñ Sidi Mokhtar tey jii bis bi lan nga ñu ci mën a andi lenn ci jàngat rawatina nag ab soññee jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi waaye ab soññee jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoo jóge ci yeneen dëkk yi war a màggal si fii ci diwaanu Touba yan comportement la ñu war a yore ak lan mooy seen warteef ci diggante seen ñoom ak dëkk bu sell bi. waaw jërëjëf ñenn ñi ngi sant bu baax a baax na lu yaatu yaatu la waroon doon loo xam ne ak lu ñu waajal loo xam ne doon na baax lool bu ñu ñëwee fekk ne lii moo ñu fi fekk waaye sant bu baax rek ci jataay bi ak bis bi nga xam ne moom lañ teew ni ma ko waxee léegi bokk ci bis yi nga xam ne kenn ci ñun di jàmbaar yi sëñ Tuubaa joo xam ne ñun ñëpp kenn nattabli wut ak muritam ak bëggam lu baax ak foo ko fekk muy soññee ci yoon wi moo waral it gis nga kilifa yi fi ñëw waxtu tàng lool lañ fi ñëw wax dëgg yàlla am waaye ki ko woote da leen koo jaral wala dañu koo jaral rawat na ci lim ko woote mu jaral nu ko rawat na ci li muy yëngu génnul alquranul karim ak xaside yi muy Cheikh Seydil Makhtar Xuma ñaan suñu borom mu gën a guddalaw fanam te gën a yokku ay xéewalam ba lim yéene liggéey sëñ Tuubaa ñu ngi siyaare baax soxna Jaaratullaahi Géey soxna jaara Sindiidi di ko ndokkeel moom it bu baax a baax ci yoon wi nga xam ne demoon na ko ca Makkatal Mukarram ngir siyaare Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñaan kaala gi yàlla na ràpp ci jàmm donc yi ko sëriñ bi booleeti lañ ci yéene ci ñoom yàlla leen ko suñu borom defal soññe bi ci jëm ci wàllum liggéey bi wala bis bi nga xam ne moom lañ def tey jii waajtaay rekk la ci àdduna rek niñ ko xamee sax président réew mi rek bu fekkoon ne daa war a ñëw Touba suba tey jii di nga gis lu mel ne ay mataar wala ñoo xam ne dañu jiitu si wane ne am na luy bëgg a xew wala boog am na kuy bëgg a ñëw kooku nag xaw ma sax nu ma ko mën a misaale ndax jëmmi bis bi ñëw moom ëpp na loolu di wéy waaye bëggun bëgg sëriñ bi ak sàkku lu ñuy sàkku ngërëmam moo tax sëñ Sidi Mokhtar woote bis bii lim ko woote nag mooy njàngum alquran ak njàngum xasida ak bernde ak waxtaane jëmmi sëriñ bi nga xam ne moo waral bis bi ndax bis bi sëriñ bi moo woote ne nañ ko santale suñu borom murid yi nag xam ne cantuk suñu borom li ci nekk ci yiw ak tuyaaba ku la koy defloo kooku war nga koo sant balaa bis baa ñëw jàpp nañ ne bis yi nga xam ne mooy laytaayu màggal gii njëm maanaam ak cantuk Sëñ Tuubaa la goo xam ne moom mi ñu dimbale ba mën a sant suñu borom ndax sëriñ bi moom xam nga ni dafa baax rek waaye sant gi muy woote ne nañ ko santale boromam moom mi ko wax muy jëmmi Sëñ Tuubaa wajjahtu kulli bi hamdin wa sukur gennam googu rek maanaam bu àddina bépp doon sant seen borom genn cantam googu man faw xana ko waaw kon nag moom bëgguñoo dimbale moo waral mu ne nañ ko sant suñu borom ak li nga xam ne moom doon na ko sàkku doon ko wut ci boromam te wax na ci bis bii la ko amee te bis bii saa bu accès su ko boromam doon fay benn da koy dolli di ko gën a ful ndax ci natt yi noonu la doon demee bi sëriñ bi nekk ci natt yi saa bu 18 safar ñëwee dañuy wax ne non nii la natt yi doon dolli ko bu fekkoon dañ koy natt fukk bu bis bi accès dañ koy natt ñaar fukk kon nag bis bi bu demee ba xéwali di dolli ko moom sëriñ bi mu wooteel boppam ne nañ ko santale suñu borom subhanahu wa taala kon noo ngi koy santale boromam waaye nag ñu njëkk di ko sant moom mi nga xam ne moo ñu dimbali ba ñu di koo sant kon dafa mel ni yëf yi siisi looyu ni daa mel ni ñi sant si la mi ngi tàmbali ñëw te ñoom ak ñi sant jaxate ñaare bu tàmbali ñëw dootuñu xam ci lu nekk suñu xewloo ba noppi rek mën a wéyale ci waajtaay yeeg gan ñi ni ñuy ñëweeg ñii ñi fi fekk ni ñu leen war a dalal rek yooyu yëpp incha allah danañ ci gën a yaatal ba ci xasida yeeg alxuraan incha allah kon fi nu yemoon rek ci soññee ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne moom lañ ñu jublu si ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi mel na ni aw nit dana bàyyi ko fu ne ginnaaw ba nga xam ne sëriñ bi moo digle woon màggal gi Cheikh Moustapha doon ko wéyale ci bi fi sëriñ bi bàyyi ko ba ni Cheikh Mouhamadul Fadal ñëwee mooy ki nga xam ne moo ko woote fii ci Touba kon ñi yàlla defal tawféex ju toll na ñu dëkk ci biir dëkk bi
ñoom rek la ñuy jot li kàddu yi barkeelu ci sëriñ bi moo digleel boppam wax ne dafa bokk ci nu ñuy terale gan mu wax ne basaasul wàccul mar yi xayru min xiraa maanaam billi sa xar kanam ci gan gu la dikkal sëriñ bi nee na gan loo ko mën a defal loolu moo ko dàqal udaahiku dayfi xabla inzali rahlihi wa yaxsibu indi wal maalu jadibu sëriñ bi nee na bokk na ci ni ñuy terale gan su gan di wàcc ci otoom wala sareetam wala lu ko mën a indi damay tàmbali sëriñ bi nee na nga tàmbali di ree waaw na nga tàmbali di ko ree di ko ubbi sa xar kanam ak di ko yëgal ne ko maanaam wàcc nga fi nga war a wàcc ak di ko yëgal ne ko barab bii nga ñëw de maanaam ay xiiwal rek a fi nekk dara du fi jeex waaye wa yaxsubu indi wal maalu jadibu sëñ bi dafa wax ne donte kër gi dara nekk fi it yow boo ko war ne ko kër gi dara ñàkk fi ko defee waaye nit dana ñëw léeg-léeg ci kër salaamaaleykum bëgg a doon gan ñu recevoir ko noo xam ne maanaam du fa bëgg a toog dem rek lay bëgg looloo tax sëriñ bi jiital ne basaasul waccul mari xayru min xiraa li dàqal gan ngir nga terale ko mooy nga ubbil ko sa xar kanam ree ko mu waxaat ne fa inna dayfa muxbirun li ahlihi bi mabitihi abadan wa in lam yasali sëñ Tuubaa ne na gan saa bu ñëwee bu yeboo nga def looy xam maanaam loo fiy def rek na doon looy xam na doon luñ mën a nettali waaye gan moom saa bu ñibbee sëriñ bi nee na suñ ko laajee dina nettali suñ ko laaju dina nettali waaw suñ ko laajee mu nettali wa in lam yasali buñ ko laajut it dina nettali benn waykat arab wax ne manziluna rahbun liman saarahu nahnu sawaun fii wa taarixu suñ bi indi na ko ci xasida ak naaju fexeel ba yaata sa kër lépp loo xam ne suñ borom daganal na ko ci gan ku fa ñëw di gan nga yem caag moom lu dul la nga xam ne suñ borom moo ko xaraamal kon ñi am tawfiix yi dëkk Touba te sëriñ bi waxal boppam ne duur yi wa ma liqtiira min jiiraani naajiyatun min jaalibil xusraani man sama kër man sëñ Touba ak ñi ma tànn dëkk ak ñoom waaw kon mel ni dafa tànn ñi nga xam ne ñooy dëkk fii ci Touba ñooñu naajiyatun min jaalibil xusraani ñooñu mucc nañ ci pertek adduna mucc nañ ci pertek alaxira te moo waxoon ne wax fi li kulli man biha xas sakana wallazi la li xëyri rakkina képp koo xam ne dëkk nga ci dëkk bii di Touba wala nga jéng jëm fi suñ borom defal la njéggal wax fir li man banaw bina arafi wax fir li man amarahum bii jëmi sëriñ bi ci gis gi muy gis tey ak ëllëg tax na bi muy wax naan wax fir li man banaw bina arafi yow suñ borom maa ngi lay ñaan nga jéggal ñii tabax gu yëkkatiku 1926 bi ñuy tàmbali jumaa ji ci saayir fekk ko fi moom sëriñ bi waaw bi mu naan suñu borom na nga jéggal ñi nga xam ne ñoo tabax gu yëkkatiku gii na nga leen jéggal booba kilo ciment tax tegeegu fi kon moom gisoon na ne wali jëm man aanuma la bina iya yemu ci sax ci ñi ko tabax waaye képp ko mas a dégg na conteneur ñëw na Touba rek ñu wootee nga nem yëkkati benn karo suñ borom da lay jéggal dugal ci jéggal gi ba tubaab yi ko doon liggéey sax ndax suñ bi wax fi li man banaw la wax ñoom ñëpp ci biir njéggal gi la ñuy dugg sëñ Touba def ci kéemtaan mooy bi fadd li kaatala maa ngi lay ñaan nga jéggal képp koo xam ne jéng na jëm ci dëkk bi waaye nag bi fadd li ka ci sa ngëneel yi bi fadd te jamono jooju Cheikh Mamadou Fadal dañuy wax ne bi fadd li ka boo ko xooloon ni ci mbind mooy fallu Mbàkke ndax baa ci njëkkee fa ci mujj mooy Mbàkke fadd lu nekk ci biir sëñ bi côté foofu turu sëñ fallu mi nga xam ne ñëpp xam na ne jumaa ji fekk Cheikh Mamadou Moustapha bàyyi woon bi mu ñëwee moo ko yëkkati kon jëmmi sëriñ moom ni mu xamee woon li mu wax ne yaral xafaaya bi aynil xal bi shairat ni mu ko waxee Moustapha sallallahu alayhi wa sallam noonu la nekk ci moom kon nit ñi ngi soññu ñëpp na ñëpp ñëw Touba sëñ Moustapha xasida maa ngi koy dégg rek yaakaar naa yaatu na ci réseaux sociaux yëpp muy wax ne màggalu Touba liñ ci fay nit ñi mooy ku ko màggal bis ba nga juddoo ba bis booba ba bisu màggal googa suñ borom da la koy jéggal bis ba màggal gi it bis ba nga ko màggalee ba keroog nga fi bàyyi ko lépp suñ borom da la koy jéggal kon li ñu amee ci màggal kenn xamu nu mu toll ñu ngi ñaan ñu yàgg fee daje suñ borom defal tawfiix mboolem koo xam ne jóg nga ngir ñëw ci dëkk bi ñi nga xamee ñi ngi jógee fu ñu mën a jógee di ñëw it ñu bàyyi xel bu baax war may dëkk bi ndax fa man yuazim hurumatullahi fa huwa xayrun lahu suñ borom moo wax ci boppam ne
képp ku màggal lu yàlla màggal foog moo gën ci yow. suñ borom nag mi ne loolaa gën ci yow moom xam na kon képp ku ñëw ci dëkk bi war ma yin fii tere moom yëpp ñëpp xam nañ ko nga gën koo sàmmante te lii suñ Tuubaa di tere moom la Mustafa sallallahu alayhi wa sallam doon tere suñ borom moom la doon tere ba tax mu yónni téeméeri junni yi yónent ak ñaar fukki yónent ak ñeent ñëpp ñëw ngir tere loolee. kon ñoo ngi soññ ñëpp kuy ñëw nga ñëw ci ak jullite am pas-pas ak pëste bu toll ni màggal si ba ñu ñëw rek sax yem ci xeeti bernde yooyu donte baax na waaye loo mën ci sa ñaq fa ngay dal nga jàpp ca loo mën ci sa jëf nga def ko kooku ku ko def du yamaak ka ñëw rek mel ni sant Cissé Jaxate ak Silla ak ñooñu yem ci xéewal yi donte xéewal yi moom sëñ Moustapha maa ngi dégg ma koy leeral sax képp ku mën a jënd xes ci misaal aw nag defar ko na nga ko def ku ko mënul nga fexe bu ñu defaree nag bi ba noppi nga xéewlu ci bu baax a baax a baax ñun ñu dëkk Tuubaa moom kenn ko ne loo ne siiwe am ay gan mu fees dell am ñu la xéewul lu le ngir jëmmi sëriñ bi waaye itam ku mën a boole maanaam fexe ba ay xéewal am fa ngay dal ba noppi nga xéewlu ci it yaakaar naa ne tuyaay ji ak yiw ji day gën a bari rek kon mel ni yeneen jëwriñ ñi ngi nii toog te bis bi moom bis bu màgg la bu tedd la ndax bis boo xam ne dañ ko def ngir xasida yi lu bis yi gën a bari xéewal yi gën a bari maa ngi koy misaal démb rek ci da ngay dégg kenn ku ne naan léeg-léeg nit day jël ak xasida di ko jàng ay yoon ma neen ko loolu de xanaa ci saa yi rek fi mu ne bu ma doon yëkkati ñaari junni di la jox saa bu ma la joxee benn yoraat beneen nga bëggaat ma jox la waaw ku toll ni Moustapha sallallahu alayhi wa sallam li ko sëriñ bi yàq ci ay tagg nga xam ne xasida gi ma gën a yàpp muy tay siron asir da cey jël benn bayit tagg ko ci maanaam jël juróom-ñetti turam def ko fa ci wenn bayit te du jaar ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci misaal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min ko gën a miime ma naan ko al kawkab al xaalib al xutbu al mahab al raqib al muraqib an nadb azyab muy juróom-ñetti tur yoo xam ne sëriñ bi dugal na ko ci wenn bayit te lépp tag Moustapha sallallahu alayhi wa sallam loolu nag lu ñu ko gën a jàng Moustapha di gën a bég rek te moom mbégteem mooy mbégteem suñu borom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waa kay jërëjëf sëñ Cheikh Touré ci soññe bu am solo boobu macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kàddu yi am na solo xam naa dafa tënku rek xam naa ni jotaay bu yaatu la war a na doon incha allah waaye jombul dinañ ci amal ay plateau incha allah rabbi